من الغيوب واحمني عن وقدي يا الله يا ماني وصلي بسلام على الذي به كفيتني الولام سيدنا محمد والآل ودعني في الآل والمال والنعم بجاه العظيم قلبي من الغيوب ومني عن صلبي يا الله يا كافي أجل خير سلام مع سلام للذي تنولا mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di fàttali rek ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos dëkku Maam Maxtaar Diop di gatandu ak di teeru sunu sang sunu sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mbàkke Soxna Lo kuy dëkk Njaañ nag di teeru lu bokk ci Daaru Xuddoos ñëw ci Daaru Xuddoos dëkku Maam Maxtaar di ko fa teeroo sa xel war naa dal te it ña nga àndal seen xel war na cee dal ndax Daaru Xuddoos ji ak Maam Maxtaar ñu am mbégte lool nag ci ñëwaat fii mu doon lu ñu namoon mu doon loo xam ne waxuma laa ñun ñëw waa mboolem Njaañ ak li wër Njaañ namoon nañ ko muy gan gi nga xam ne sëriñ bi tàmbaloon nañu ko dina ko def la waral namm ga nag mooy dañ daan dégg ci moom loo xam ne suñu ko amee ren danañ ci dundaat ba déwén ñu amaat loola di ci dundaat jëmaat gannaaw déwén yàlla dogaloon nag li fi jaaroon ba ngan gi gëñu na am waaye taa bi mu toqee ci noppi jullit yi rek wax na sëriñ Xaadim waajaan na di fi ñëw rek ku nekk yëg na mbégte feeñal na ko ci kanamam it bu baax a baax ngir di ko teeru di ko ñaanal suñu borom teg ko ci yoonu jàmm yàlla dogal ñëw gi mu fay ñëw yàlla na doon yàlla na sunu njëggal ñun ñëpp àdduna ak àllaaxira waaye nag sunu ndimbal la moom yàlla na moom it yàlla na suñu borom def jéego yi ci moom yàlla na suñu borom def ko ay xéewal defal ko fan wu gudd defal ko sutura su sax dàkk barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu santaat bu baax sama waa ji lii namoon nañ ko lool lii nga ñu defal sax xamoo ko waaw gënaan sant sëñ Xaadim waaye sant ki yow lañ koy jaarale ndax lii damay wax ne sëñ Xaadim ñëw Njaañ waaw ñëw ci ne ku dëkk Njaañ ak tund wi jaroon na nga fekke jotaayu sëñ Xaadim nga dugg ci ay oto paas yu cher dem di ko seet bu ne yàlla taw feexale na nga mën noo ko indil fii ci dëkk bi ñu mën a génn ci kër yi ñëw toog siyaara ko déglu ay kàddoom waral laa sant gërëm la ñaanal la yal na yàlla guddal sa fan wéral say cër sa yaakaar ci kër sëñ ba yàlla bu ca dara tas yal na yàlla eggale fa sa yéene sëriñ bi it yéene ji mu am ci yow ak bëgg gi nam gi yàlla na sëriñ Touba ji defal leen ci seenu bëgg barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi siyaare ñëpp di ñaan sëriñ bi egsi ci jàmm ñu teeru ko fii ci Daaru Xuddoos ànd koog waa Daaru Xuddoos sëriñ Dame Diop ak ay rakam ak ay doomam yëpp ñu àndoo dem Njaañ ca kër sëñ Modou Ndiaye Maraxib ñu eggale fa waxtaan wa nag toog ak sëñ bi ñëpp siyaare ko ñu ànd ko dal te déglu sëriñ bi te namante ko kàddu yi jërë ngeen jëf salli wa sallim wa tubarik kulla ayn ala habibika habibi salihin sayyidina muhammadin wal ali wa dhabi fil hali wal mali وإنك جعلني حبيب الله حبيب أفضل الورى بالله يا الله يا بار يا مختار يا من لديه كل ما يختار صل وسلم سرمدا على الأمين سيدنا محمد من لا يمين وآلي وذبي وهبليا فوضا به يغبطني من قبليا فيك وفيه إنك الوهاب يا من به لم ينهن الإرهاب يا الله يا فتاه صل سرمدا وسلما على بشير أحمد وآله وصحبه في الهادي وفي المال يا مقيم الهادي يا قائدا غير إلى جهتي يا
بك يدي هنادي صل وسلم سرمدا على النبي رجاء كل أغرب وأجنبي سيدنا محمد والآل وذابي في الآل والمال وجهك الكريم قلمي للمتعلمين غير السلم ولتعدنا بقدرات المستقيم ولتغننا بما يصح الدغيم ولتقنا الضلال والإضلال وقل لنا محى الرضا علالا يا الله يا بارئ صل بسلام على الذي عظمتني من المنام بجاهه سيدنا محمد وآله مع صعاب الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete gën ne selle gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam noo ngi leen di sant bu baax ci jataay bu rafet bi di jataayub lislaam ndax doxu mbokk moo ko waral te loolu suñu borom moo nu ko sant kon mbokk yi ginnaaw loolu noo ngi fàttali ak a soññi sunu bopp njëkk te di leen fàttali ak a soññi yéen tamit ci taqwa Allah subhanahu wa taala muy ragal yàlla sunu borom mi nu sàkk te sàkk mboolem mbindeef yi te amal lépp lu mën a xew mbokk yi suñ borom moonu moom sañ ci nun lu ne te amul ku muy rendre compte ragalut kenn te dara safu ko lu ko neex def saa bu ko neexee fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee moo sàkk adduna wàcce ñu fi ngir ñu sàkku ngërëmam ci jaamu ko rek nag wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun amul la leen doon fi def jaamu ko rek moo nu fi andi mu sàkk àllaaxira ngir kenn ku ne mu xool ndax la la waroon àddina yaa nga ca woon nam la ko digale woon ku ne mu fay la ca la nga yellool ci maadu teem wala mu fay la lu gën fopp la nga daan def ci yërmandeem bokk yi sunu borom tabaraka wa taala ku ko ragalut ku réer nga ku umpale ay mbiram nga koo mën a ragal wala loo mën a ragal di ko daw wala nga di ko moytu ci noteelam la nekk moom sunu borom subhanahu wa taala koo mën a yaakaar wala loo mën a yaakaar bés dina ñëw yàlla teqale la ak moom nu sa doole mën a toll ak daraja joo mën a am bés a ngi ñëw ay sax di la jaxat-jaxatee te doo ci mën dara ku la mën a ngemb ba nga topp ko ci bëggam di nga wéy ci aku naqar aku tis ci barab bu du joti moom moom mais nga yaakaar ne moo la ngemb mbokk yi yàlla rek a mat a ragal
yàlla rek a mat a wéeru yàlla rek a mat a doyloo sallallahu alayhi wa sallam nee na man sarrahu an yakuna aqwa annaas falyatawakkal ala allah wa man sarrahu an yakuna akrama annaas falyattaqi allah wa man sarrahu an yakuna aghna annaas falyakun bima fi yadi allahi awthaqu minhu bima fi yadihi mu ne ku bëgg a ëpp doole ci nit ñi na wéeru ci yàlla wi ku koy biral ku bëgg a gën a tedd ci nit ñi na ragal yàlla ku bëgg a gën a womle ci nit ñi na nga dëgërloo ca la nekk ca loxo yàlla wala fi nekk say loxo te loolu mooy li suñu borom subhanahu wa taala wax ci alquran al karim wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh ak inna akramakum inda allahi atqakum ak maa indakum yanfadu maa inda allahi baaqi Sëriñ Tuubaa neenu nag matee takun muttakilan ala al ilah takun xawiyan wa yaxafka kullu lah mu ne saa boo wéeroo ci suñu borom subhanahu wa taala bàyyee ko say mbir dina la defal kattan ba ku dul moom wala lu dul moom du la mën a dara te bépp caaxaankat da lay ragal Sëriñ Tuubaa neenu ba tey matem tathalta amruhu mujtaniba man hiyahu tukram bi qurbi mutniba ba saa boo ragalee yàlla ci di jëfee ndigalam di moytu ay tereem dina la terale moom suñu borom subhanahu wa taala ak jege ko ba lu dul yàlla da lay ragal waxal na ko faneen wa haythuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kullu ahad mu ne saa boo ragalee yàlla dëgg ragal lu dul yàlla da lay ragal ci ragal googu nga ragal yàlla mu ne moom Sëriñ Tuubaa wa in tatiq bi ma ladayhi aghna kullaka faizan bi safil maana mu ne te boo doyloo la nekk ca loxo yàlla dina def sa lépp doy la doo sibooru kenn doo ñàkkal sa bopp fayda ci kenn mbokk yi yàlla rek a jar ragal Sëriñ Tuubaa nee nañu man maala lil xalqi bi xawfin aw tama adallahu llahu alladi wara qama képp ku jeng wuti mbindeef yi ngir ragal leen wala xemmeem dara ci ñoom wala suñ borom subhanahu wa taala dina ko toraxal moom mi noteelu mbindeef yi nekk ci loxo Sëriñ Tuubaa nee nañu fa huwa alladi yaatika nafun wa darar minhu taala jalla la min albashar ndax ku yàlla bind wala lu yàlla bind mënalu la dara bu ci yàlla génnee loxo njariñ ak lor du bàyyi ko ci ku dul moom Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu ma fihi rida allahi jara fala taxaf fihi malamatal wara ragal ku la ŋàññ bu mu la tax a ñàkk def loo xam ne ngërëmal yàllaa nga ca nee na fa laysa yugnika rida al xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xit an dalida Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu neex nit bu la taxee ñàkk def lu neex yàlla xamal ne ngërëmal nit ñi du la jariñ dara boo gërëm la wut yàlla mu ne wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta Sëriñ Tuubaa nee na merum ki nga ñàkk a defu bëggam du la lor ci dara bu fekkee gërëm loo nga sa borom subhanahu wa taala bismillah fahdar min alxawfi min alxalqi maa ka tamain fihim wa fi llahi yatmaa Sëriñ Tuubaa nee na bul ragal mbindeef ragalal ki ko bind bul xemmee mbindeef xemmeemal ki ko bind ndax lépp ci loxo yàlla la nekk kon nañuy jiital ndigalal yàlla mi nu bind ndax mooy musale mooy mbugale te lu mu ci mën a doon da koo namm def ko te lu yàlla def dafa war a neex jàmm bi mbokk yi ragal yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee di nga mucc addina ak alaxira boo ragalee yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk te ku yàlla àndal dina la sàmm dina la dimbale dina la defal ndam dina la defal cofeelu nit ñi dina la defal tawfeex subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran karim wattaqu llaha wa'lamu anna allaha ma'a almuttaqin ragal leen yàlla te xam ne yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal boo ragalee yàlla da lay sopp moom subhanahu wa taala moo ko wax balee man awfee bi ahdihi wattaqi fa inna allaha yuhibbul muttaqin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom bu la soppee day woo Seydina Jibril sant ko mu sopp la Seydina Jibril yëgal ko mbooleem malaayika yi ñoom ñu sopp la
boo ragalee yàlla yàlla day nangu say jëf di nangu say ñaan innama yataqabbalu llahu min almuttaqin suñ borom ko wax. boo ragalee yàlla yàlla da lay aar defal la sécurité ñag la ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay suñ borom subhanahu wa taala moo ko wax wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhit. suñ borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal yàlla pexey noon yi duñu leen lor ci dara lu ñu tëral rek yàlla xam na ko. boo ragalee yàlla yàlla dalay dàqal bépp njàqare ak mépp ci defal la wërsëg wu lay dikkee foo ko dut fooge. suñ borom moo ko wax wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. boo ragalee yàlla yàlla dalay jéggal say bakkaar defal la ak ràññale ci diggante dëgg akuk neen. suñ borom subhanahu wa taala moo ko wax ya ayuha alladina amanu in tattaqu allaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. boo ragalee yàlla yàlla dina la tàbbal àjjana musal la ci sawara bu alaxira wal axiratu inda rabbika lil muttaqin. boo ragalee yàlla yàlla dalay ñoddil mbooleem barke yi sotti la barke asamaan ak suuf. suñ borom moo ko wax walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard walakin kaddabu fa axadnahum bima kaanu yaksibun. mbokk yi li nekk ci ragal yàlla kenn mënta wax leen. al imam sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama allahu wajhahu nee na usikum ibadallahi bi taqwa allah fa inna taqwa allahi manjatun min kulli halaka wa ismatun min kulli dalala wa bi taqwa allahi faza alfaizun wa dhafara alraghibun wa naja alharibun wa adraka altalibun wa bi tarkiha xasira almubtilun. daa cay teg inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. nee na moom Seydina Ali karrama allahu wajhahu yéen jaam dénk naa leen ngeen ragal yàlla ndax kat ci ragal yàlla ci la ñu mën a muccee ci bépp alkale ci la ñuy muccee ci gépp réer. mu ne ci ragal yàlla la képp ku texe képp ku xemmeem yàlla ci la làqe la mu bëgg képp kuy daw dara làq ko ci yàlla ci la muccee képp kuy sàkku ci yàlla dara ci la ko amee. mu ne képp ku àdduna yitteel nag ragaloo yàlla ca la ngay def ak la ngay wax kuy perte nga ëllëg ndax nekkoo ci dara. ndax yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd nag ñoom. ak taqwa nag mooy fegu ci merub yàlla ak mbugalam ci di jëfee ndigalam di mooy tuy tere. sidna Ali karamallahu wajhahu di ñu ko laajee lan mooy taqwa allah dane at taqwa hiya al xawfu min al jalil wal amalu bit tanzil wal isti'dad li yawm ar rahil. nee na at taqwa mooy ragal yàlla di jëfe li nu alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant tey waajal dee waxtu nekk. al imam as-sadiq nee na at taqwa mooy an laa yafqidaka allahu xaytu amaraka wala yaraka xaytu nahaka. waxtu bu ne na la yàlla di gis ci lim na sant te bun la gis mukk ci lim la tere. cheikhuna alxadim wax na lu ni mel nee na xaqiqatu taqwa al wuqufu inda al amri wa nahy bi an laa yaraka mawlaaka xaytu nahaka wala yafqiduka xaytu amaraka. mu ne dëgg ragal yàlla mooy nga taxaw ci li yàlla digle di ko jëfe te bu la ca dara jële da ngay moytu li la yàlla tere bu mu la ca gis mukk te bu la ko dara tax a def. gannaaw loolu nag bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi dollee soññ sunu bopp te di leen soññ yéen tamit ci ñu bennale sunu bopp. sunu jamono ji bokk yi mel na ne noonu lislaam bi mi ngi waaj a abu bëggam di ñuy dund ci sunu réew mi léegi kenn mësu ko gis. xiiroo bi ak ŋaayoo bi xeebante gi ak waxante gi lu bon weddente gi ak dëkkalante gi fu ñaaw te ñun ñëpp di wuyoo jullit ñu bokk benn buur mu yàlla subhanahu wa taala mi ñu boolee sàkk moom nu te bokk no kenn nu bokk ku mu yónni ci nun muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu bokk luñ ñu digal nun jullit yëpp dañu war koo jëfee muy waxi yàlla tabaraka wa taala ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñuy alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo bokk benn tool bu ñuy bayee. ñenn ñu ne nag dañoo am aw waar wu ñu féete
am jëwriñ ju leen ci jiite kenn ku ne bu fas yéenee aw mbayinam rafet ca lañu ko dooñ du tala lijjanti na moromam di bay ak ban façon élève lay bay mbokk yi wuute xalaat ak wuute gis-gis naka jekk mi ngi fi waaye mësuta tax kenn di doyadal xalaatu moromam wala gis-gisam ci diine yi ndax kenn ku ne na mu gën a rafete rek nga doon wër te yàlla rek tax borom al madahib al arbaa yi muy imam Malik Abu Hanifa al-Shafi'i ibn Hanbal yàlla leen yàlla dolli ngërëm liñ daa wuute ay gis-gis ñoom ñëpp a war maalante woon kenn ku ne nangul moroomam la mu nekk ndax ku ne ci ñoom la mu nekk am na ca lay wu dëgër wu ko ca tàbbal téye ko ca ku ne ci ñoom dundam gépp da koo jeexal ci xam-xam amuñu woon jeneen yitte te adduna taxul woon darajee adduna taxul woon alali adduna taxul woon waaye ngir gindiku ak gindee te jëm yàlla ji rek tax kon koo ci topp ci ñii rek yaa ngi ci dëgg ñàkk a bokk ak sa morom fu ngeen féete rek bu mu la taxal dingal na muy defee ak la muy doxale ndax loolu mooy ñàkk warmaal gaa yu baax yooyu ñu tudd léegi te ñu mat a weg leen ñu mat a màggal leen mbokk yi ak turuq al suufiya yi ñu miin fii ci suñu réew mi muy ñu topp al Cheikh Abdul Qadir al Jilani muy ñu topp al Cheikh Abul Hasan al Shadali muy ñu topp al Cheikh Ahmad al Tijani muy ñu topp sunu sëriñ al Cheikh Ahmadul Khadim yàlla na leen yàlla dolli ngërëm ñoom ñëpp ñoom ñoo ñu taxawal yoon yooyu genn jublu rek lañu am te ñoo ko bokkule muy bëgg yàlla jóg jëm ca jaare ko ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla googu seen dund dañ koo joxoon yàlla di ko liggéeyal ci diine yi di ko liggéeyal ci jàmm di xiirtal nit ñi ci yàlla seen borom di leen ca wommat jëme tënku nag ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon ku leen gën a kennal yàlla amut ku leen gën a wéetal yàlla amut ku leen gën a màggal yàlla amut kenn ku leen gën a nangu ne yàlla moom jaam ñëpp moo leen sant ñu jaamu ko te moom rek yayoo jaam ñoom ñëpp lañ daa digal ñi aju ci ñoom ak di ko laabiire seen mbokki jullit mooy ñu ragal yàlla jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara te jaar ci tànku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lii nag mbokk yi mooy ak njullit xaqam kon ku ci topp kenn ci ñooñu rek da nga ko war a jàppe sa mbokku jullit yi kenn ku ne ci noonu yàlla digal na ko tere na ko kenn ku ne li ko war kon mooy mu seet boppam njëkk ndax li ko yàlla digal lépp matale na ko wala déet ndax li ko yàlla tere lépp bàyyi na ko wala déet jéem a matale nag li la yàlla digal di jéem a bàyyi li la yàlla tere war na laa doyu liggéey sëkk walif di lu ñutu ak a jéebaane diw jëfewul ndigal yàlla yi bàyyiwul yàlla tere kenn ku ne ay warteefam diggam ak boromam bu ca nekkee dina tënku ba du tal di nga ak ngàññee mbokk yi yàlla dafa bind te yemalewut maye te tolloolewut wutale daraja yi lool ak tolluwaayu xam-xam yi ñi mu nëbb leen ñi mu fësal leen moo tax maandu ci li lu ump di lu war li war a doon sababu sàkku xam-xam mooy gindiku njëkk nga xam ne yàlla dalaa wàcce adduna digal la tere la nga war a xam lu lim la digal ak noo koy defee xam lu tamit lim la tere ak noo koy moytoo te jéem koo matale waaye xam-xam defu ko sàkku ngir werante wala ëpplante ko wala wane ne xam nga te nag wa fawqa kulli di ilmin alimu loo ko bari la rek am na ko la ko ëpple ne deet bari ko bu fees du def bur wi li ëpp solo rek mooy di jëfe sa xam-xam mbokk yi weerante gi dingatante gi weddente gi day waral duñu mën a ànd duñu mën a booloo duñu mën a bennoo te dafa bokk ci ndigali yàlla yi akub yonente sallallahu alayhi wa sallam ñu benn la suñu bopp ñun jullit yépp te yàlla rek tax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu suñu borom moo ñu ko sant kon lépp lu ñuy teqale war nañ koy daw kenn ci ñun matut ànd gi
booloo gi bennoo gi ci la ñuy mottalente ku beddi ko rek néew doole moo tax sallallahu alayhi wa sallam nenu alaykum bil jamaa fa innama yakulu dibu al qasiyata min al ghanam booloo moonu war ku ci beddi ko rek seytaane man ko kon boo bëggee mucc bennoo nag say bokk jullit ndax ci liggéey gàtt di génni moroomam ber rek lay ayibal li tax nga mucc nag boo tàbbee ci mbooloo mooy ne booloo gi yërmande yàlla la bu ñu booloo yàlla de sotti yërmande ci noonu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax al jamaatu rahma mbokki jullit yi kon warunoo seetaan kenn di ñu jaxase lenn ni adduna tamit warunoo teqale ndax ay bokk leen te mbokk dëgg mooy sa mbokkum jullit innamal mu'minuuna ixwa yàlla minu bind gën noo xam suñ bopp moo ko wax ay bokk nag warunoo xiiroo warunoo ŋaayoo warunoo añaanante warunoo yéenentew ay danoo war a bennoo jàppoo bu dëgër tey dimbalante bokk yi bu ngeen xoolee yu metti yiy xew ca sunu bokk jullit yi ca Palestine bu dee wéy ba tey rek ñàkk benn jullit yi rek moo ko waral waaye bu jullit yépp bennoo woon ba doon wenn say di dimbalante te yàlla tax ku ci noonu lislaam bi nara laal dina xalaat la ko cay fekk mooy jullit yépp jógandoo jàppale seen bokk jullit ci wane seen naqar ci wax ak ci jëf mbokk yi waruñoo noonoo ñoo bokkum noonu ñun jullit yépp waruñoo seetaan tamit ñu di ñu noonale sunu noonu ñun jullit yépp mooy kii xeex lislaam te noonu boobu bu sañoon duñu benn mukk ngir mu mën di amu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu sunu mbokkoo nu mu war a mel mu ne mathalul muminina fi tawaadihim wa taraxumihim wa taatufihim mithla aljasadi alwahid ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walxumma mu ne jullit yi ni ñu war a mel ci seen biir mooy bëggante lool yërëmante lool ñeewantente lool ba àgg ci mel ne jenn jëmm ñoom ñëpp ndax jëmmi nit ki bu ca benn cër dee metti jëmm yëpp a ko yegg li mu bëgg a wax rek mooy li ñu war a ëmbalante ci sunuy xol ci cofeel ci yërmande ci ñeewante war naa àgg ci ku ci am naqar nga bokk ko moom ku ci am bànneex nga bokk ko moom loolu di wundu ba tey ne sa moroom mu ci yàlla defali xéewal nga yéene ko ko te doo ci yéene kenn mukk lu ba liy dëggal loolu ba tey mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi kenn ci yéen du gëm yàlla dëgg ci yéen bëggalul moroomum jullitam li mu bëggal jëmmi boppam kon jullit dëgg li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam kon sa xol bi bu ci ëmbalee sa mbokkum jullit lenn loo xam ne yéene woo ko sa bopp sa ngëm yàlla des na dañoo war a bëggante soppante wóolante yéenente jàmm bennoo di dimbalante jàppante bu dëgër sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan mu ne jullit bi dafa war a jàppante ak moroomum jullitam ba mel ne ni biri di tabax bi jàppante ba tabax bi taxaw taxawaay bu dëgër mbokk yi ku la digal mbir ku ne nag tere na la sofaan ba kon sallallahu alayhi wa sallam tere na lu noonu tere na lu teqali ko tere na lu xàjjali ko te képp ku jëfewut li yàlla digle moo ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwoo li ñu tere faw nga dajeeg loola naqari bés mbokk yi am nasaraan dafa waxoon ne si chacun balayait devant sa maison le monde serait propre bu kenn ku ne bale woon buntu këram adduna bépp set li ma bëgg wax foofu rek mooy kenn ku ne na benn laan njabootam jëkk boroom njaboot yi bennoo rattaxal diggante yi ci demlante ak jëflante bu rafet seeni njaboot roy leen ca lool kilifay diine ji ñoom it ànd jàppoo di waxtaan déggoo bañ a réeroo nawlonte nag bañ a xeebante di yëkkateendoo di tegandoo ñi aju ci ñoom roy leen ca loola kenn ku ne jàppe kilifa ak moroomam ni kilifa ak boppam mbokk yi koo fi gis rek am na ci ko mboot
moo tax kilifa yi bu ñu booloo woon rek doon wenn say te yàlla rek tax tey diisoo li ñu bëgg ci réew mi rek ay am waaye bu ñii dee fas ñii di fecci dara du ma sa jàppaloo. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mu mel ne kilifa yaa ngi door a agsi